Leçon numéro 110. Masalikul Jinaan. Wa in qara'tum bu dee jàng ngeen suratal hawaani saaru baqara fil bayti ci kër mbaa ci biiram néeg xawfal jinni ngir ragal jinne tabbi fa wa saytaani mbaa ragal saytaane tabbi fa nga jàng fa suratu baqara na nga xam ne fal baytu kër googa mbaa néeg booba laa yadxulhu du fa tabbi mukk saytaane salaasatal ayaami lu tollak ñetti fan jinne juy lore du fa tabbi lu tollook ñetti fan yaa ixwaanu yéen saay bakk wa kullu man képp koo xam ne xad jamaha boole nga huma jàng yaari saar yooyu muy baqara ak imraan fii laylati ci ak guddi li kay yantafiha ngir nga jariñoo yoolab jàng ga fa innahu naka jaam bi def loolu yaktubhu arrahmaanu sunu boroom may aji yërëme dina ko bindal mu bokk min xaanitil wara ca mbooleem jaami yàlla yi nga xam ne jaamikati yàlla yu màgg lañu ba làq ngërëmal yàlla ba yàlla boole leen ca tànneef ya te ko ki def loolu kat fala yuhaanu deesatu ko doyadal àddina ak àllaxira Sëriñ Tuubaa nee na wa man qara al imraana ku jàng suratu imraan yowmal jumuha ca guddeeg ca bisab ajjuma ku jàng suratu imraan ci bisab ajjuma sallat malaykul ilaahi sunu boroom dina yebal malayka yi ñu di ko ñaanal malayka yu mag yooyu nga xam ne alxasha woroom ak ragal yàlla lañu ñuy ñaanal kooka malayka yi di saxoo ñaan ali ngir jëmm jooja min waxtil qiraati ca waxtu wa mu jànge saar yooyu ila majjihi laylihi ba ca digg guddi googee waxtu mu ko jànge ba ca digg guddi ga malayka yi sunu borom da leen di sant ñu di ko ñaanal moom mi jàng suratu imran ak baqara mu ne alaama noqila lii de toxalees na ko mu doon waxtaanu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa ayatul kursiyu sëriñ bi nee na ayatul kursiyu nag yaa ixwaani yéen saay bokk jàpp leen lii ma leen ciy joxoñ moom jëmmi ayatul kursiyu tahdilu xat an rubahal qur'aani day taxaw jëmmi alqur'aan boo ko defoon ñeenti xaaj ayatul kursiyu boo ko jàngee rek am nga benn xaaj ba kon boo jàngee ñeenti ayatul kursiyu am nga kaamil wa kullu man képp koo xam ne bu hayda kulli fardin ginnaaw bépp julle farata yaqrawha jàng na ayatul kursiyu fa jaa indi na bi xayril xardi ci ngën ji bor bopp lebal na ko boroomam moom mi jàng benn ayatul kursiyu bu nekk ginnaaw bu jullee farata is ngir jëm ji def loolu day na nga xam ne lam yàkkun nekkul yam na woo di ko teree dugg lam yàkkun nekkul yam na woo di ko tere mina
du xooli jannati lay ca mu dugg àjjanaay sunu boroom siwa mawti lu dul ak deeyam yosool goog dina masa songi mu ne yow mi jàng ayatul kursi yu ginnaaw jullik farata gu nekk na nga xam ne dee dong nga la tee dugg àjjana képp koo xam ne saa soo julleek farata jàng benn ayatul kursi yu yonent bi nee na dee moo tee nga dugg àjjana ndeysaan wa in xaraxta laayatayni ñaari aaya ya nga xam ne yaa fataa yow yaa ju baax ji jàng sa diine bu dee jàng yaari aaya ya nga xam ne xiibal hawaani ñoo mujj ca suuratu baqara muy amana rasool jàppal ne kafataaka dina la fegal jox la yoolab kuy julli guddi ba bët set saa soo jàngee ay amana rasool am nga yoolab ku fanaane julli ba bët set kon yow jullit fas butaa na nga saxoo di jàng amana rasool muy ñaari aaya ya mujj ca suratu baqara te boo ko doon jàng du jël sax ñaari minute mbaa ñetti minute wa in xaraxta bu dee jàng nga suratal imraani suratu imraan ba mu jeex fi laylati ci ak guddi te jàng nga koy jàng yaa ngi ca sopp hubban rida rahmaani sopp ngërëmal yàlla doo nga tax nga jàng saar woo ci ak guddi yow mi def loolu kataba rabbuka sunu borom dina la bindal sunu borom moomu nga xam ne al aliyul mooy aji kawe ja tey aji am ja daraja al aliyul qadri sunu borom mu kawe mu am ma daraja dina bind làkka ñeel la xiyaama laylati mel nga ni danga taxaw guddi di julliwaat ba bët set di nga am loola bil ajri ci ab yool wa in xaraxta bu dee jàng nga soorata doxaani saar yu ñuy wax sooratu doxaan nga jàng ko fi laylati ci ak guddi asbaxta da ngay xëy rek saa xufraani doon ko yàlla jéggal mu mel ni liir buy doog a judd ci ndeyam nga set wicc ndeysaan xam naa ku mënta jàng lii tamit na nga saxoo di jàng ñetti xul wallaahu te yéene caa am yool ba mbaa nga wut ñu la koy jàngal yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 112 mu ne yow mi jàng suratu doxaan ci ak guddi boo xëyee yàlla dalay jégal sa bàkkaar yépp naka moom mi jàng suratu doxaan li anoo naka moom jaam boobu sabhoona alfa malaki juróom-ñaar fukki junney malaika yastaxfiroona lakka dañuy saxoo di la jéggulul sunu boroom yow mi jàng saar woowu ci guddi dañuy saxoo di jéggulu sunu boroom an ka ngir yow al malik buur bay aji màgg ji nguur te menn malayka rek bu ñaanee sunu boroom may ko loola waxantuma nag juróom-ñaar fukki junniy malayka yàlla da leen di jox ndigal naan leen jéggulu leen sama jaam bee nga xam ne jàng na saar woowu muy sóoratu doqaan ci ak guddi waxlam na nga xam ne bi anna soorata rahmaani naka saar woowu ñuy wax sóoratu rahmaan moom tuddoha alxaroosa moom la ñuy wooye saar wu bari bayra wa ñuy wooye ab séet ca alquran saahi yow saa mbokk xamal loolu mu ne saar woowu daal tuddoha des na ko wooye alxaroosa séet bi saa yow saa àndaale lel qur'aani ñeel alquran ni séet amee bayre
kër gu mu nekk ñépp di ko jéem a gis di fexe seet ba bég ca ñoom kenn ku ne di fexe di ko safoo ak di ko yàkkawli ko noonee seet ba amee bayre ci kër yow mi jàngal Alxuraan rawatina saar wow di sóoratu Rahmaan nee na jàpp nga saar wu ëpp bayre ci Alxuraan nga di ko jàng muy sóoratu Rahmaan. Sëriñ Tuubaa nee na rasul adiidi njaal beeni saaru adiid yaa aq yow saa mbokk lil aaya ba egg ca aaya ba nga xam ne mooy aaya ba ca jëkk ruwiya nettalees na andoo naka loolu ka alfihaaya ma nga mel ni junney aaya ci ab yool yoo jàng ci alxuraan